setan ci sen site bi de Natal TV neena len mu jégué nu gëna xew han tay nak ñing fi dalal Mohamed Alla Diop han di ndana kuli fadrin ken do ko présenter sur le plan international xalé bi dafa ñew persévérer imposer bopam moy navien moderne waaw mom lañu dalal tay donc ñing leen remercier ci engouement bi ngeen am ci émission ci site bi vraiment gis nañ abonné yi yépp vraiment ñing leen remercier daw leen gaaw ngeen abonné do yok en vue yok lu doy waar ñing leen xaar concept yu doy waar vraiment Mohamed ñing leen ñu di la ziar ma ngi lay fay bu baax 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 Hadja Fatima Rasoul le siar je ma sha Allah bu ne bu baax baax ci atu bi nga xamni mo meun tew tay muy Natal TV ma sha Allah tabarakallah émission bi nga xamni danaka tay di ma ngeen fi daral ñu waxtane nga xamni mo may sam sam ci ndam mo tay salaam wa salaam ñu mo ko interview ci sétal di ñu ko ki aduna bi ma sha Allah tabarakallah di siaré suñu baye di siaré suñu yaay ñu ko non di siaré bepp sopp bo xamni da nga ñu tok jakkal ak tay Natal TV ñu sétal jërëjëf Mohamed Kadou rafet na merci beaucoup ci placement bi dérangement vraiment ñu lay remercier ci disponibilité bi donc Mohamed tay ñu dalal la suñu numéro une émission bi nga xamanteni moy Vidastar day fek star bi fu nekk mo xam fepp fo mu ci nekk ñu fekk la fa wala ñu ñew suñu loko yi ñu waxtane ko Vidastar li nga mu dafa bari ñu ñew ci yow sa carrière sa vie en tant que Mohamed par nabiyé en tant que Mohamed Alla Diop sonu ma wax tay ci yow yow ay kan daw ma de ki ma doon mom moy tab jam la bu sak to ko ndey ba ma sha Allah bay do xam tay ji mo corriger yalla ndax mo na dem defi lenen waro ne ci lenen waye sama bay ci Allah dal la fek muy tab yoon di bari salatu wassalam mo ñu di tab bismillah salatu wassalam tab yoon di limu laaj ñu ci gogol motax mu soppi sunu fi waye nak ay nit lañ yo xamni jaar nañ danaka ci yu bare bare manam ci dem deug bu ñuy wax tekki lañ deug tay fofu ko na xam na ni balé la bari na ay gakk gakk bari na ay yu bare bare way ci bari jaar nañ ci yalla dumal ñu yonenti dara mo ngi teela keuf bo la nitu bopam mo tax da nga lo dal lañu ma mo na wax ala sunna da ala merci rafet na rafet na donc Mohamed tay ji lan mo waral ñu tag Seydina Mohamed bien vrai que ni Seydina Mohamed mo gën am def ñu ñep mo ñu gën mais tay di la mo tax ñu choisir ko do min def jang ni bari yag yag dess na ñam lo wala daal yow ya choisir sa yoon bok wa ñaari togi ci ñaari ko ngi ci ndax luma doon la ci sama baye fekk mu ñu ko def mo ñu la ko waxe ci commencement ko tay taw bëgg ngi la ndax dama doon jang école sama papa yalla dogal man ma nek ben doom bi ñu di tag yoonte amna ay frère amna ay sœur mais kenn jaaru ci fuñu jaar man la yalla dogal mu ñew bëgg li def ni tag yoonte bari sala ko sa lool mo tax ñu ñew jaar ci ay tankam bi bakku mustafa sama bëgg bëgg la en même temps sama direct la mais bu moko bañam sax do ci man dara ndax nak direct nek ci yow la dafa lu ne ci man la lu na direct ci ñeñu bëgg la ba bëgg ko yé tek ci yalla dogal nak ma daal ñu tag ci nek ruñ ne rom lan motax lool lan motax nga ñew rek bëgg mo leen ni za affaire mo lay wax waaw waaw parce que aduna mo lo gis rek tool waye ndax yëre bi xewon 2010 boko salaté da lay re dayna la yëre 2010 sax sori na yëre da xewon 2013 rek ba 2015 boko salé fu tolni dañ lay re fon ko rek nga jël ko dugg ko ci sur internet nga xol yëre olof yo xamanteni comme ñett ki lu xew ñett la ma ngi soli am de Tok de ma, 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 tok de ma
nit ku nek yalla teug yi def ci do xol man même bama bima commencé wolé jakk ba ni ma ci tolli dama bëgg mo solo ay coupe africain yeneen ak yeneen yu xam sama style mo ko bëgg dama ñu xol sama jamono ñu ngal far yalla suñu borom dogal may tagu yëndi té nak wax dara nit ki lo bëgg way ñu yoo dafa ndu té nak so bëggé ñu ci ben affaire bu ko yëm ben yoo di fa rek nga def lu kenn def def lu kenn def lu dina defé waye da nga yok ci dara ndax suñu baye cheikh allah dafa ñu yobbu bébé 10 kon bu ma ñëw man 20 la wara jëm mo wara 30 nga bu ngay yéwalo ko ci rek bu ma ko yéwalo 10 rek répétition lay doon wax na ko fu nek suñu baye dañ dañ def dara yu bax bon sol ay tempo yu yew ñun nak ñu koy sol mi ngi yew di débordé waye nak dañ koy moderniser waaw la suñu africain bu la dé vest ni dem vest bu la dé chemise ni dé chemise bu la dé débat doon ñu def ko limu laaj dal nga limu la def ko lepp ñu mëna def ko ko xol suñu jëm soppu ñu jëré ñu mëna la xamal suñu message bi tax ñu liggéey lu mu doon dal nga def musicien yoy di daw way musique bu do yonent bi du len sak wa kon nak yonent bi amul kuko war ta kuko wara way kuko wara way yeesal bi sax dafa wara tag yonent bi bu do won yonent bi du am mom kon won ñuko sakal li yu koy wara waxe ñu ko do waxe sayyidina muhammad yalla foko tuddé bëgg na yalla fo tuddé yonent bi bëgg na tuddé yonent bi bëgg wa suñu borom bo bëgg sayyidina muhammad bëggel bu torli no tuddé yonent bi safal suñu borom ma sha Allah kon nak ñun ñoti tabu suñu ñun ñoti tamu ndax nak wo so selul bok ñu tamul lu set diko selal diko bakki rasulullah sallallahu alaihi wasallam xul borom dara fo wu fo lu waye na fi gaay nek di fo def leneen ñun war nañ fa mëna bakki yoonte bi nak benn public bi la public bi dem soirée mo ñew ci ay jamm musique say bi way soirée day paré japp ba seul julli jamm yalla sun borom tak yoonte bi jamm yalla kon buñu ñu teunk fi nga wara tak yoonte bi wara dem ci boîte boîte yi gaay di teug diko entré dañ ko wara dem di tak yoonte bi def entré gom ñep ndax sayyidina muhammad moy yow andal ki tax ñu bind la lo def ci mom lako wara xé ndax amul lako mara fay voilà kon nak motax buguma teug sama bok man boati gaay yu teug dama fay dem teug da nga bëgg affaire bu mu am frontière fep def featuring ak musique sen def leen ak leen way ci musique tek kora xalam guitar lepp way ci yoonte bi ndax lu mu leer yoonte be ko jago doro gëlo julu awlu te boko fone tam teug ci sayyidina muhammad mu dagal ma sha Allah lepp loy jëlé fi indi ko ci yoonte bi mu ngi mel nga jëlé yeufal ci album tuba ko mo tax nak ko ñu dañu wara fi jël lepp di bakk nabi musa mais gaay bu ñu ragalé rek dañuy am ben image bu ñu gaay tek nak da ngay gis ñu ci bari bari duñu fa bëgg né invité parce que dañ nañ yi ki day tag yu ñu wék gogu ñu wék deug la mais dañ ko wara ubbi tuti mu am lass nga xamni gaay dinañ ñu ñëmé invité ci ay scène de soirée yo xamni dañ ko mëna taxaw tag yu ñu tek suñu message jall xalé yi mag xam kan moy sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam xalé yi mag lepp ñu mënta def kën téré wu leen ko waye ñu xam yu ñu tek bëgg ko tam ñu jaalé ci ñun ñi nga xamné porteur de voix Masha'Allah, def na ñu dégg ngeen kaddu yi amna solo tol ñu baye ci xel donc musicien dal fep fu ñu tek seen tank yeen war ngeen ko fa mëna tek ko ro pa ko pa ñu ay ñu pa ñu defal leen ben salle bo xamanteni ni pour yeen uniquement lool sax salle bu mag bo xamanteni ni dina jël plus de 2000 places wa lool tamit ba tay neex na waye bu xante bi sax mo gëna dañ wa parce que tay bu ñu ñëw tay di wo fi tek musique dañ def su wo ñëw mo nek alu jëm mo fi tak yéne ci bu tege ba pare def entrée mo ñu def sama entrée ñi ñi nang ko rangé won ñu rangé ñu ko daax wala nga def da def gisé faire wala ñi non parce que bu ñu ri and ak ragal rek fi nga bëgg ak do fa ak ragal yam yaa ki deug grand théâtre fi sopp dafa am nay am baye jëb ñu tuf ci ay nopal nopp ci wax ni diw li ko tuddé di way baye di way yaayam mu jëb yu yalla sama bon di ma la wërsa di ko def tayo nga am nay ak baye kon bo amu wërsa yow wala nga bëgg yamal sa bop fenn ci lo ray japp sunu bop sopp waaw ndax yalla mo mom jamm yalla mo ñepp mo sa ñepp kenn ko ci nek li sa wërsa ala kulli hal di ko dat ko baye ni bëgg am fi bo de def ci ben affaire bo de da ngay ragal da ngay baye ndax ñi nga xamni ñoo lay critiquer yow yalla ni wala mëna won fi nga jëm lutax muy def lutax muy def nangam tay bu demé ba soti ñu ah kon ñu ñu wax tan critique kon ki fi la bëgguna ak kon ki ñu taxaw ñu def bu dé da nga dégg lu wax ñam fu ko am di dem sal bu ñu tégué musique di fo way fu ko am ni nangam na nga ragal baye kon bu mus ben bu mësa changer tan ñu nak dañu taxaw pour changer ñu yok ko ci dundé bo xamné dégg bu mëna ak fo way nak ku ko dégg lu ni ah
diw de mo fi defé def ñu fa taal bo mo moy takkat yoonte bi ñëkkal tegg bes wala moy takkat yoonte bi ñëkkal wone ci sétal moy takkat yoonte bi dëgg solo press moy naka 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 ay marketing la yo xam wa boko liggéey rek mo ass inshallah ci loolu la ñu né dégg nañu na wax na kaddu yi amna solo han defé na ni loolu ministre de la culture won na ci baye xel ndax aar defé na ni ñepp ko bokk duma né sax aar milieu bi ñepp ko bokk showbiz dafa yaatu tankat sayyidina muhammad ci war nañ leen wutal fo xamanteni fa lañu bakke gën gi mu def difa def lu doy waar difa tagu yeen ci bi defé na ni ndax day yok jamm rew mi day yok jamm rew mi xal bu am talent la dawal tay néna la xal bi difa ñew am ci gëm bopam jël affaire bëgg ko moderniser yéga ko benen level donc tay muhammad bu nga doon laaj tay ikin ki bari nañ fa tak kat yeen ci bari nañ fa jankat ci bari nañ fa xalé yi machallah bari nañ yenn rapport nga am ak mom wa ñepp sama frère lañ ndax nak fentu asaman mo ndir bu xal way taxaw seen ak tay yoonte bi yaak na yaak bu toll ni bokku tent ak ñoom na wax sama ay gol ñoom ñoy sama xat bu ñu dako ñepp na gënal lu reew ñoo bokku fay dem ndax bu ko ci ne ñu ñepp ci yoonte bi lañ jaaxal suma démé ci yoonte bi lapp dina fa di sama nawle kon ñoom la gëna fonk sa ko ñima bokkal lay bay ndax ñoo bokku bëgg bëgg ma ñam ci tabbi yoonte bi sallallahu alayhi wasallam sama famille lañu sama frère lañu awma ci kenn xaar na yalla musuma am awma ben takku yoonte bo xamni bu mo rombe duñ wax wala sétu ni nangam ñepp la sékk jam ñepp la bëgg ndax ki ñu bëgg man mom la bëgg tay man ni may bëggale jam ni non la amé ñu may bëggal may bëggale jam di nga takkal yoonte bi man soppé la bo xamni damay lapp ci ginaaw mbir mi am ñu xam dañuy bakk yoonte bi muy tour xewal wala ñu jaar ma dem ba seen bass di jaré ma son kap wala ma def leneen taxaw sétal nga duñ may xam ci ginaaw nos ci yoonte bi ba day dal sama auto ni bi inshallah kon nga yoonte bi soppé la bo xam dama koy bëggé ba nopi diko bëggé la dé wala dañ ni wa momit ala dina la laaj nak dina la laaj sama xarit nga mel dina la dégg naan xalé jigéen ni bayyi ñu nak xalé jigéen ni dégg naan bëgg nañ la top machallah loolu nak moy tan moy sant bi ndax nak jigéen moy mu'minu yalla bu ñëk xalé dagal jigéen lu neew ci yalla jëw ñu ko bëgg dagal waaw ñi naan moy defal moy yaq jëgëlu ci gaddi manam waxin na jigéen mo nek lo xamni fo gis lu baax rek amna lu bon fo gis lu bon amna lu baax dagal na amna ñaar ko ñaar ko da la koy tag sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam ci ene gëna tuti ci li bëgg waaw kon biñu jigéen ñu bëgg sant yalla la day wone ni ko ni ngi def neex na yalla suñu borom ndax jigéen na def ak lepp mo jur walu mo jur xuddu zaman ñu baax ñu fi ñu jigéen la jigéen kon biñu jigéen soppé sant yalla jigéen ñu la faal tabarakallah waaw ya amma soxna la amma soxna amma soxna abu ay ala amma soxna amin ay gis awa ya ko yalla daw indi inshallah dama ne yaangi wadal event mo ko la waaw ma ngi ci wati ay grand théâtre bi ma ngi ci wati ay grand théâtre bi nek le 18 août inshallah le 18 tam xare inshallah war dem and ak ramu de events inshallah le bak nabi mustafa inshallah djuge fofu ma ngi wadal batara ndax fala ko raxal inshallah rabbi sante ko mesal batara bu bigin inshallah wa tabarak allah amna ben su single du wara gelu ni yaangi gëna gën bi nga xamni mom lañu jox gel sopé yi man muhammad allah jobe numa mel yow la so yaay ki gëna gë ana be wiyo yaay ki gëna gë a layla layla muhammad rasulullah ma la wolo lo la ñu wajal inshallah diko bakk yonent bi inshallah leg rek ni dal be deugal soppe inshallah rabbi may non li mom guéné mom dina def inshallah flambo ni machallah yalla bax mo yalla guéné te ñew jam amin ya rabbi succès bi doy wa succès bi dem fepp ci aduna amin ya rabbi inshallah donc mohammed ñu lay remercier content nañu content nañu ci dalal bi nga xamanteni ni disponibilité bi am nga ko vraiment content nañ ci ñew bi fi ñew
tay mu nekkon suñu numéro une émission mi nga xamanteni mo ci star yow lañ ci jëk dalal sey wolen ci dëkk dalal ndax defé nan comme niñ ko waxé rek sayidina muhammad mo gëm ni adina bi lepp lo gis da ngay nang ko ci hmm dëkk donc ñu lay wax ni dal contant nañ am nañ contant ma xamna du ñaak inshallah bu gëné dem ci kanam émission dinañ la invité wa am nga ñëw sama yeen dok yow la ñu dem ci studio fooy liggé inshallah sey événement yi ngay préparer inshallah dinañ ñëw am nak yow ouvrir fekké ci am akbar cosmetic ma ngoy ñaanal bu baax baax nga xamni mom borom bi cosmetic bu haaw ñi def lu doy wax mooy sama sponsor leader ci sama bis bi di garantir ci soom yalla ma sha Allah ay bolé ngi ci garantir def mu jaay lepp jënd lepp ba paré may ay nit dalen kaal na mo dafa baax wa ma ngoy ñaanal yalla ñu xewal ma dem séti ji ñi def lu doy wax sunu borom jappalé ko bu baax baax ndax nak limi def di produit yi nga xamni mom lay jox jigéen ñi ma sha Allah yok taar da dimbali na goor ñu bari nak goor ñu bari buñu sonon seen soxna dak ci soxna da mo mi ngi liggey mu ci ay ma sha Allah ma ngoy ñaanal yokute ndam ak li nga xamne moy sudoro bu law ma sha Allah ko king ba king cosmetic nek cosmetic yo xamne ko dem par da la mon fekk ko fa ma sha Allah di ñaanal tamit cameraman yi yalla yokku len taw yokku seen materiel bu soob yalla emission bi ëtt bi nek ëtt bu mag dem ba am signal di daw ci télé comme yéne télé amin tabarakallah yow bi ma lay jaaji ndax borom tour bu sel na ma sha Allah soxna fatima yéne bi doom bi tuddu fatima la gënon fonk ci ay doom mo nekkon doom xolam waaw legi ndax mo gënon doom mom ci ay doom waaw motax nak kon yow sama xel bu sama doom lolu am na lolu am na mag lay ñaanal jamm di ñaanal bëpp jul ak fekk ku sopp momit Allah rek ben def rendez vous ak di dajé le 18 ci grand théâtre ko sopp yalla bu ci jugé dal di jaar ci leer kon defé na ñoko dégg no mbokk yi lan ko kay netali ak karamoto fena ni mo tegg li le 18 août inshallah inshallah ci grand théâtre fena ni lolu ñet dem dafa dama la sa tikay jeex tikay jeex la bu la ci dess bari mais mo mais dama la bëggul poser ben question mo la ba la ngal borom Mohamed mi nga xamanteni ne mom tay ji kër gi en rapport nga am ak mom ak lan nga ko xamant ci digëntem ak Serigne Sall waaw olaf lu li mo wax sank rek lay delu ci wat moy manam lu ne ci xol fenc kanam lu way lu wuyo dogo ndu mom bo toge ak mom rek waxtanam ci Serigne Sall la tambalé te ci lay yam du genn Serigne Sall yu magge da nak trang yi def ci Serigne Sall rawati na mo tax nit ki lo bëgg jëm ci kanam wala nga nekk ci pé rek dang ci mënu ci kenn mënu day def trang ci Serigne Sall yu loko naxé ci Serigne Sall yu bëgg ma Serigne Sall mo di wolé sama xamantam mom miliyar ci Ahmadam waye ma sha Allah def na ma ko frère bis bi mo wote mu déplacer mu ñew et ci taranga ju bari tek ci sama loxo ci addi Serigne Sall Mbacke comme nek Serigne Sall Mbacke li tax Cheikh Baye raw ci ay cheikham daf ci melni ci kenn mel alors kon nak mo taxé nak kon nak sang bi nga xamne moy Mohamed bu ci bëggé mel ci kenn mel da ci melni ci da ci bëggé bu ci bëggé raw ci ñepp da ci melni ci kenn mel te non la ci mel alors rapport yi ma am ci mom dal moy dama koy sédal bi ma xam ci mom rek moy baxna yiw na am na yar nak yalla da na suñu borom yalla da yonenti bi yar gam mepp way na nga yar kon nak yar amna solo te mom yar di nek ci mom dafa doy seug yar gi dal gi tey gi ak bo ñewé ci mom lu lay accueillir ma sha Allah say mu ko sét dé mu ñu dara di bari téra no dafa ma ñam bo xamni damay lekk ba damay def ci mbuss def sama mar yu bare ñu sa plat préféré dafa nani yow mu nga lekk bu gëna nak sama plat préféré rère la rek man damay rère bo duma sax lekk mom on fait ma gueule dal ma sha Allah merci Mohamed contane ni wala gëna contane kon à la prochaine inshallah inshallah rabbi bëgg nañu bu baaxa baax wa na ta ci ñepp ni gëna di bëgg rek sha yalla ko yalla ful dako ay sit sit amin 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 merci jërëngëñu amin